defe ne boo reyee bëy sëriñ bi waa koñ bi na ñaan am bëy nga rey aw bëy nga rey kay boo xam ne soxnaam moo ko warlu loon kii am tabaski ndax daraan yar ak jur bu kii rek mu xool bi gën a baax ndeysaan yeewee ko ne ko bii de moom laa bëgg nga kii ko nga tabaskiyee ko loolu defe nga ne bokk naa kenaan la maanaa na nga lijjante ba wutal maxar fii ne ndakaaru geenee jigéen ñu bari tabaski yi jëm si nii man tabaski mu daa mel ñoom ñoo ko moom loo wax ci tabaski lu ma ci wax lu la ci yàlla wax laaju kuñ tegee nii nga attan ko itam maanaam bay boo nga xam ne yow defal li yàlla santaane rek nee ko man li yàlla santaane tabaski nekkul farata waaye gi léegi farata lañ ko def farata gi def Sénégal mooy réew moo xam ne waxoon naa ko fi dinaa ko waxaat li fi nekk ci ay yëf kenn ku xamul lu amul tabaski moom ñëpp dañuy taxaw fas yéene maa nga tabaski leen ñoom tabaski sunna la boo mënee nga def boo mën nga bàyyi mais for force da nga xotti moom da nga koy def waa xotti kañ la bëgg ci tabaski xotti mooy tabaski da nga jënd xar dëgg la boo ko amee baax na waaye fii dañ lay teg ay coono lool te léegi-léegi yow coono yooyu ñu lay teg da nga koy nangoo tegoo ndax lan da ngaa bëgg ab sag ndax lan da ngaa bëgg rek maanaam kenn du la xas ak yu mel noonu ñenn ñi sax mën nañoo jënd bëy waaye duñ ko nangoo jënd ku mën da jënd xar jëndal bëy waaye la ngay lànk defe ne boo reyee bëy sëriñ bi waa koñ bi na ñaan am bëy nga rey aw bëy nga rey kay bëy laa rey ngir yàlla dama ko rendi ngir yàlla am ci tiyaaba ju lu jeex waaye seen bàyyi daa bëy la rendi nit ñi dañoo man xaw ma dañuy Sénégal xamat li ñuy def lu mu doon xama ci diina lañ nekk xama ci aada lañ nekk billaahi suma billaahi réew mi ñu nekk nii maanaam man su ma ne leen ndax xam nañ diina dëgg-dëgg damay jaaxal man est-ce que xam nañ l'islam dëgg-dëgg mooy lan amul coono l'islam amul coono loo ci yenu boo ko attanul xamal da cee bokkut mbaa nga xam ne xamoo niñ ko war a téye wa maa jaara aleykum fi diini min harajin loolu alxuraan wax yuridullahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra yuridullahu ay yuxafifa ankum borom benn dama leen di bëgg a wayfalal mais ñun ñooy toggoo coono yoo xam ne si day mujj daanaka da ngay bëgg rek génn ba yii fi tabaski jàng soo ñëwaat ndax foo fi nekkee faaw rek ñu am tam yu tàmbalee la kii message yi tàmbalee ñëw loo wax ci kii xam naa bis boo naan ko li ma ci lislaam wax laa ci wax itam nga daal duggaat ci beneen kii moom waaw kër nag ngeen bàyyi ci xel kenn ko ne na nga ko fondé ci njëlbeen loolu muy continuer mooy sax yéen ñi nga xam ne ngeen soog a tàmbalee dugg ci kër lépp lu ngeen tàmmal seen soxna yi ca commencement ba su fekkee lu mënta wéy la waaye bu ngeen bañ ngeen kii ko waaye bu ngeen ko xasee tàmbali rek jeex na yaa ko fi defoon daaw yaa ko fi defaat lañ lay wax daaw dama ko amoon ren awuma ko loolu xamuñu ko Sénégal xamul loolu li nga xas def da nga koy continuer di ko def ba faaw rek même ab sénégalais boo doon génne asaka di ko jox defe na ne gannaaw ren ji da nga ko am ba génne ko rek at mu jot da nga ko war a jox bu at mi jegee rek mu woo la téléphone asalaamaaleykum xéwal gi moom mujj da nga mujj tonk waaw fii laa doon jox man barki démb jenn waay ne ko am nga wéef mu ne ma am naa wéef waaye yaay fay fere yi de te man dama koy jox rek parce que gis loolu jedd na moo ma ko wax de man dama ko doon jox ngir yàlla mu naa ma waaye yaay fay fere yaa koy fay ma ginnaaw bi nag ma ne xam naa ne kii de yàlla dama bëgg a natt ci moom rek wax na dëgg maa war a fay fere yi ndax dama jox ngir kon daa jox ngir yàlla dama war a jox lu mat waaye noonu la ko waxee moom lu ji la ko dara am njóobeen la waaw mu ne ma yaay fay fere yi nag da ngeen dem ba ci kanam tuuti yalwaan kay yëpp ay kii lañ yor wéef application wéef yi yalwaan kay yi dañu mujj ñëpp ko yor Sénégal jii ñu nekk nii am réew mu méttee métti la mu méttee métti maanaam wàllu ni ñuy dunde ñii suñ dundiinu ni ñuy dunde nii dafa métti day métti dafa métti sa yaay
boo nekkee ci kër gi fekk say nawle am nga seeneen mag yu fi nekk ñoom danaa xam naa nga góorgóorlu fexe ba indim xar rek ndax gannaaw ñi mu ñoom tam doomi diw yi indi nañ ko faaw nga indi ko mu daal di metti ci yow loolu ndeysaan te moom lu nu wax lu dugg ci bopp bi loo mën a wax yéen mën naa la rek baa ko dëgg yàlla ay nawle la say mag dong lañ gannaaw indi nañ ko fi war nga fay indi mooy fekkoon jàng nañ diine tey jëfandikoo lislaam duñ toog kenn kër gi benn am menn xar war na fee mën a doy ñëpp jëfandikoo ko mu jeex raditu anil mawla taala allazi rabba assalaamu aleykum kum salaam ta gën mbokk yi Sénégal kum taamu xamal ni kooku du ko ndaw dal leen ak jàmm kii mooy borom ndaam nag ku ko xamul dégg nga ko nekk sa diwaanu Touba marché Mam Binte Daaru Minam de Dakar Géejawaay day fàcc ndoxum siti hémorroïde ballonnement day yokku ngóora maanaam ku néew kattan day yokku awra yow mi nga xam ni danga bëgg muslay kaaraange bayre njaay wala bayre mboolo am na jaaro yo am solo ak ndombe cat bayre kaaraange am mbokk yi kii mooy borom ndaam borom jooni def léegi gis léegi day def xalwatu maanaam yow mi nga xam ni danga bëgg ku la dugal xalwa seet moo te ay yow mi nga xam ni danga bëgg xam sa sara jokkool ak borom ndaam sa aaja faju day defal xol képp ko am jafe-jafe ci sa àdduna sa liggéey doxul loo dugg du sotti problème sur problème jokkool ak borom ndaam feebar bu taw war yow mi nga xam ni danga bëgg visa tey boo jokkoo ak borom ndaam sa aaja faju numéro baa ngi nii jarul bu xante 77 672 42 79 woote lekk lépp lu la métti woon daal di lay neex nee naa ko borom ndaam loo dund dul yàgg fi loo taweex